Assalamu alaykum wa charay geej ñu leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di jël nuyo bi diko tek ci loxo chef de village di nuyu imam yi chef religieux yi di nuyu frère charay yi di nuyu doomu charay yépp yi nga xamanteni dekk bi mo leen ñor di ñew tay rek di dugg ci programme suñu candidat à la mairie de Thiaré-sur-Mer di le professeur Saïbatou Diop bi nga xamni mo jité mouvement Galgui ñu and ak mom di liggéey mu tek programme bi nga xamni mom la neuseur ngir ëlëk buñ ko joxé Thiaroy mu taxawé ko programme bobu nak nim ko waxé daf ko def ci ñetti patch mom la tubab di wax axe ci trois axes la ko def axe bu jëk bi moy ci ndjelbel li ci économie ci com la wax dafa wax ci com te com mi bo len setané vidéo candidat bi xam nga ni programme bi faram faccé na lu bari ci com mi ak nan la koy doxalé ak nan la xalaté ni man na ci tiafandu soxali tiaroy ci com mi ci lolu itam dañ ci wax ni rek bo xolé geej gi ñu déssé mu koy wax ci programme am geej gi nek na jumtukaay bi nga xam ni mom la tiaroy déssé ndax dembu comme nim ko waxé amon nay tol yi souf yépp jeexna geej gi mo fi dess geej gi nak mu nek mbir mo xamni suñu dom yi activité bi moy yeungu bi ëpp doole ci tiaroy ci geej gi la ndax bo xolé li nek ci ay gal ci matérielu geej boko don tay xayma c'est des milliards yu bari la wala xaaliss yu bari domu tiaroy yi ci nek di yeungatu di dugalat ci biir dekk bi bo xolé tamit bo xolé ci walu kom lu am solo la ci dekk bi ndax motax toujours tiaroy bu jeun amé moli dem geej am xewulu jeun da ngay dekk bi ni muy naté ba ki nga xamni ma nga nek ci boru taliba sax day yegni tiaroy geej gi tay doxna wala geej gi yenguna ci lolou la wax ni comme mi nga xamni mom lañ déssé muy geej gi dañ ko défarat muy chaîne de valeur bi moy commencé ci mol mi ci gal gi ba bo andé sa jeun fi nga xamni fa nga wara jaayé di marayeur bi ak nan nga mëna taxé ba mol mi nappi am matrelam am jeunam ñew am sax ay auto mi xam moy jaayal bopam moy li ñu wax chaîne de valeur joge ci comme ci tambali ba ni ngay jaayé mol mi mo fay nek bu boba dina nek lo xamni mol ma lam ci doon soxé lu bari ci nekinam da kay gëna doon lo xam da kay yok doole donc dafa bokku ni molu tiaroy napkatu tiaroy yi ñu xam ak seen taxaway di ci mëna lim ñu bari ño xamni yok nañ ko mu tiaroy gi da nek ño xamni ñun suñu saglan nek nañ aussi ño xamanteni dañuy dund ak ñom ta xam fa ñu joggé ba fi ñu yexi fi kon ñu jaré ciapalé lan kon le professeur Saïbatou Diop bayina loon xel bu baax di doomu lewu xam li ci geej gi jaar fa fi ngeen fi jaaré naam mi ngi ci walu njang mi mais dundu geej na ngeen ko doon dundé xam la ca nek kon mu nek ni geej gi d'abord bok na ci li nga xam ni ñun ciap nañ ni di nañ ko dolé valeur jëmbat ci ay fexé kom mi manam jeun bi delu sifa setal ko ba mu set ba nga xamni tay ji mbalit me ciang yi ngay gis ni ludul ay mbalit yu tax yeed di ñi tojitu yeed di dem yoy yep am nañ pexé pour muy genn ciaré ta geej bu sété di ñi wax ni la fay dundu du mëna doon lo xamné day att ba du mëna développer ni mu wara développer mo lepp xam nañ ni geej bu amé yenn salté yi genn mi ni mu wara produire manam di dundu di mëna doléku day wañéku donc lolu bokk na ci li nga xamni bon walu kom mi di nañ ci taxaw bu baax li ci dess mom faram faccé nako ci xalaatam te gis nañ ni xalaat bobu patch bu ci ne ci walu kom li tiaroy doon xaar mom le professeur Saïbatou Diop wax na len ko te nit la ko xamni lu mu wax ñu gëm ko parce que kenn du wax ni du liggéey kat kenn du wax ni mo amul taxaway kenn du wax ni xalaatul dekk bi avant li di ñew kon wa geej gi loolu la len jaglel ci programme le professeur Saïbatou Diop donc di wax itam ni ci loolu gis nañ ni patch bi nga xamni tay jigéen ñi dañ ci am wall ci geej gi di doon baana baane di doon ño xamni ñoy soppali jeun bi di defar kéccax bi di defar yéet ji ñoñ itam bokk na ci ño xam dañ leen di doolel ba gëna mëna mom seen bop ci walu koom ba mëna demal seen bop ci xamni fa lañ jëm ci jël ben nak di lañ ko def ci doole manam ciapalé leen ci walu copper ciapalé leen itam ci walu gi nga xamni ay formation la tagat leen manam ba li nga xam dañ koy liggéey mu gëna am njariñ ci ñoom ñu gën ko xam gëna xam jumtukaay bi lan lay jariñ bu boba dinañ ko mëna gëna jëfëndiko donc loolu bokk na ci suñu xalaat yi nga xamni nak tamit dañoo bokk ñu ci dem ci geej gi ñu gis leen ñu andi koom yi diko duggal ci seen dëkk di ciapalé seen wajur xalaat yoy itam dinañ am patch bu baax ci li programme le professeur Saïbatou Diop ciapalé leen ci tagat leen encadrer leen manam yir leen ba tek leen ci yoon wo xamni dañuy amal njariñ askan bi amal ko tiaroy geej.
kon buñu ñëwé ci benen patch bi nga xamni moy walu wërgu yaram ak alam gi manam ci dëkku way bi dañu gis ni ci walu wërgu yaram suñu xalaat ci suñu programme ci Thiaruy Gueye moy d'abord ñu yok niveau manam patch mi manam yok ko ci ben yëkëti ko bo xamni patch mi dina gëna am jariñ ci population manam fexé ba plateau médical biñuy wax mu doon lo xamanteni nit mën na fa ñëw lam fa soxla mu yomb ci mom ba itam yok ko xol ni manam bu doon jigéenu wërul tay mu mëna nek ci poste de santé bi def fa lepp lim fa wara def ba mu ci jot budé échographie ñu fexé num fa amé ndax tay ji lepp lu lay metti do djéggul bédé bañ sax di nga dem ba Sikap Mbaaw donc tay war na no mëna fexé ba ñun suñu urgence yi nga xamné daf ñuy bét té buñu bété man ñu sonal ñu mën ko fexé ci suñu poste de santé yi am nuñ koy téyé ba nit ki duko sonal ci bénn niveau lool dafa bok ci suñu programme santé wërgu yaram bo xamné population yi dinañ ci gis seen bop lepp lu ci warlu nak taxawé ko ñu war ko taxawé ak ñom ndax dañu am ay doomi dëkk bo xamné ñi ngi sonni ci santé naam ñi nga xamni ay agent de santé lan ñu xam leen muy sage-femme yek infirmier yek yépp mais amna ñuy wax ay relais communautaire ño xamni ñi ngi ci biir dispensaire yi xam problème yi xam taxaway bi nga xamni tay population bi mom la soxla kon ñoñu itam dañu bok ci ñi nga xamni dinañ and ak ñom ci niveau bi nga xamni xalaat nañ ni buñ ci ciapé lolu jëm ci kanam ba population yek ko yok itam poste de santé yi ndax bo xolé digënté poste de santé ak poste de santé ci population bo xamni wessu na 60000 habitants tay ji dina metti ci ño xamni dañu joggé bërepp ba bërepp pour yegg ci dispensaire ci poste de santé bi kon dañu wax ni naam di len yeggali poste de santé bi nga xamni mo nek Touba Thiaroy waye xolaat ni ci suñu population bu dé norme yi nga xamni manam xayma gi nga xamni xayma nan ko pour suñu nit ñi nga xam ñoo dëkk biir Thiaroy laaj nañu yok poste de santé bu boba ñu yok ko ñaar ba ñett ba xamni population yi day gëna jégé sen paj mi ta paj mu am qualité lay doon manam taxaway bo xamni tay lepp lu jëm ci médicament lepp lu jëm ci plateau manam ay service yu ñu soxla ci biir poste de santé bo démé ba yeksi fa rek da ngay am satisfaction lolu bokk na ci li nga xamanteni lu am solo la ci walu santé ñi wax itam ci nga xamni ay nit lañ ño xamni suñu classe gi new doole am mbir yo xamni jafé na leen ci walu pacc wax na ni dinañ créer luñu tudde caisse de solidarité municipale manam maire bi dina jël créer caisse de solidarité municipale pour ñi nga xamni faju dañu am jangoro ta amuñu doole pour mëna facc seen bop manam caisse gogou maire bi dina jël doolem def ci andanok population bi xol nan lañ koy mëna yoké ba mu am doole mais nak and ak ay partenaiream yi ci biti pour ñu dolel caisse gogou ba bu suñu doomu dekk amé tawat te loxom jotul ginaam ñu man ko ci ciabalé ñi seen loxo sax xawa jot seen gannaaw ñu mëna fexé ba faju te duñ ci yek di saayu pacc mi donc loolu lañ wax ni créer renforcer mutuel de santé yi fi am waye nak doli kom ak dolé ay mutuel de santé même municipal yo xam day permettre ñu gëna jégué askan bi ba li ñu bëgg ñom ñu man ko am donc lolu bokk na ci walu santé li nga xamni bëgg nañ ko ci te xamna ni Thiaroy mi ngi koy joy te poste de santé lu mu gëna bari plateau bi gëna am doolé te yalla dimbali nañu am nañ partenaire yo xamni paré nañ pour yok niveau plateau médical poste de santé ba li nga doon outil ba mbaaw nga war ka mëna am ci Thiaroy Gueye di wax ni aussi ci walu alam gi lepp li nga xamni comme niñ ko setlo mbalit mi nga xamni ay tonni mbalit moy nek ci Thiaroy nek ci geej gi nek ci koñ yi nek ci bëreeb yi nga xamni sax ay kër yu agul la mbalit momu dañu wax ni ñun buñu yexé ci suñu première année ci suñu programme inshallah mbalit momu dañ ko fi jëlé ci cartonu yalla ci la ndax mbalit li ñuy wax ni ordure la kom la mo xamni dafa teud donc kenn warul mëna nek bur am wërgu yaram nek ak mbalit ci sa biir dekk donc dañuy wax ni mbalit mi dina ut programme spécial bo xamni nit ñi ñokay liggéey diko génné ñakoy liggéey tamit di ci gis seen bop ñu fexé dekk bi set comme niñ ko doon défé ñun tambali won nan ko ak collecte pré collecte biñ doon def bi nga xamni kër yi dañuy am poubelle bo xamni presque juroomi nit wala famille lemm mën nan ko bok ñukoy jël ci diko génné waye buñu ñëwé dañuy gëna yok améliorer lool ndax bo xolé moment bi ñi ngi génné ay 7 tonnes par semaine diko génné ci quartier yu bare ci biir Thiaroy te ñaari fa dañuy ñëw tay suba ñu jëlal ginaaw suba ñu ñëw diko génné lool ñu dëkk Thiaroy yépp ñu koy gis
ñu gis ñu koy génné jël camion yi mu génné ko mbalit kenn du dëkk ak mom dañuy fexé mbalit bu ñëwé ñu fexé mu génn waye kenn du ko tour ci géej di yaq li ñu wax la plage mi nga xamné moy tafess yi nga xamné fa lañ wara fexlu mbalit momu nek lo xamné kenn mënu ko jégué kenn mënu ko mënu fa fexlu donc mbalit mi bokk na ci li nga xamné bu ñu yexé dinañ out ay jumtukaay te ñok wa dëkk bi ño ci liggéey ndo mu génn te inshallah ñom ci liggéey dinañ ci gis seen bop donc alam gi mom bokk na lo xamné suñu priorité la ndax luñu soxal la ndax ab dëkk pour kom ma dox fokk mu set wërgu yaram am fa nit ñi mëna yegg seen bop ci dëkk bu ñëwé ci ñettelu patch bi ñu wax ak 3ème axe bi mu jëm ci walu social manam walu taxawu dimbal ñu wax ni social bi ci suñu programme inshallah dinañ ko organiser xol nan la ni fexé ba dimbal yi ti mëna yegg ci ñi nga xamni ñoko yello bu boba ñun ñoy tok waxtaan ci ak population bi ak seeni xalaat ñu boole lol teunk ko xam nan la ni dimbalé nit ñi ci ñiko buñ ko soxlaay di wax ni itam ciapalé ndonga daara yi ci école bi ciapalé ndonga daara yi ci daara yi gëna def dimbal fofu ndax itam seeni wajur mëna yegg wañiku choono yi nga xamni mo nek ci walu njang bi lolou bok na ci li nga xamni ci ñettel axe bi suñu programme lolou neuseur nañ ko ci di wax ni itam école yi nga xamni école publique la ñu xol nan lañ koy gëna dolélé ci seen capacitation d'accueil manam ni ñuy jëlé ndongo daara yi ñu xol nan lañ koy mëna yoké ba ñuy jël gëna am solo wala buñu tolo ci xayma ni war na am benen école bu ko gëna dolel buñu xolé ni lu mëna nek la bu boba itam ñu out ay pexé ba def école bobu ngir école publique yi ñu gën ko gën leen dolel ba ñu xalé yi mëna jang ci lo xamni du bari choona ndax école privée pay gi metti na ci suñu programme ni maire bi buñ ko joté war nañ out ay jumtukaay yo xamni peut-être côté service technique bi ci côté bobu lañ koy gëna té lu melni ay engin yo xamni ay de vidange citerne de vidange camion de vidange yo xamni war nañ mëna ay liggéey ci biir dëkk bi au lieu ñuy dem di lu bari ñuy louer pour ñëw di def ay vidange di louer di def liggéey yi nga xamni ay travaux publics la ci biir commune bi loolu itam ñi ngi ci xalaat pour que maire bi am jumtukaay yoyu fexé tamit li ñi wax partenariat technique yalla dimbali ñu am nañ un partenaire technique d'abord bi nga xamni moy IST wa université bi nga xamni ingénieur yi nek fofu seen liggéey ci walu liggéey pavage ci liggéeyu ay études yo xamni pour ay investissement la yene travaux yi ñun am nañ ci ñok ñom d'abord partenariat bu ñu ñëwé nak inshallah dañuy gëna yok partenariat bobu pour lepp li nga xamni dañ ay yoon la ñu war ko pavé pour jallalé ndox mi pour fexé ndox mi baña taxaw ndax li ñuy wax ni zone yi nga xamni ay bërepp la ci ndox mi di ta yu ci bari nap phréatique bi dafa jégué kon li ëpp solo moy buñu tayé dressé ba mu normal ñu fexé ñu pavé lool out un point bas pour mën kay écoulé mu dem fa mu wara dem kon lool itam ñing ci am partenariat bo xamni dañ ko liggéey ak wa ISC ak université te am nañ ko d'abord taxawé ciaré ci côté liggéey bobu di wax aussi gëna renforcer partenariat public ak partenariat public privé bi nga xamni may nañu ko ak liñu wara taxawé ak état lañ ci wara jël suñu wallu ñu jël ko budé ci promoville la budé ci pakasen la ñu fexé ba yoyu ñu mën ñuko andil liñ ci soxla ci ay réalisation urgente ñu mën ñuko défal mais fexé tamit am partenariat extérieur yo xamanteni dans cette coopération décentralisée dinañ ñu mëna défal ay mbir yo xamni soxla nañ ko ngir dëkk bi mëna ñom donc lolu nek na dal mebeut yo xamanteni inshallah ci volet social bi du 3ème patch bi dinañ ci taxaw ba ciaroy xamni lepp lu ñu neseron pour yenguko and ko ak population bi day doon lo xamanteni day dal di mëna nek tay suñu programme ñun dañu jël la ressource humaine muy doom adama d'abord mu nek ci au cœur ci xolu mbir bi ci programme bi ndax ciaroy bo len bolé ci sa programme deglu len ci seen neseur ci orientation yi ñu bëgg nga investir ko bo leen déglo rek da ngay mëna réussir li nga xamni moy sa mission donc loolu ñu ngi leen ci dalal seen xel ni ñun d'abord moy le capital humain moy doomu ciaray mu nekk dans le développement de Thiaray sur Mer
di len gërëm di len sante di ñaan yalla bu ñuy gissé waat yalla na fekk ñu nekk ci mairie ba mëna taxawé li ñuy taxawé ciaro yi di gërëm ñëpp di sante ñëpp assalam.